أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد waj'al kalaami rashida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida anta alladi allamta luqmaana alxikam faliyahab bil mustafa xayra shiyam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ja at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene di ko yéen ci seen xikmatul yawm bi ñu leen baaxu andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasul mu bokk ci wasiyaam yu am solo yooyu yi nga xam ne nii mboolem jullit ñi la ko daan dénk muy juróomi abyaat yu am solo yu fees dell ak njariñ yoo xam ne ni bu xajul ci xikma tay bi it ñu mottali ko ba suba insha allahu. bayit bu njëkk ba daf caa wax ne aleykum ya maxshar al ixwaani bi taatillahi bila udwaani. yéen sama mbokk yépp maa ngi leen dénk topp yàlla ci lu dul noonoo. mbokki Sëriñ Tuubaa nag mooy ummatul islaam te topp yàlla googu munu digal moom lanu sun borom tabaaraka wa taala digal moom lanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ndax sun borom moo ne wa ma xalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. te it daf cee sart ñu sellal ko wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin ala lillahi diinul xaalis wa axlasaw diinahum lillah. sun borom moom lu sellut amu ci soxla moo tax topp yàlla gi day aajo ñu sellal ko te wattandiku itam ak noonoo ndax noonoo dafa amul solo. sun borom tere nañu ko wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne ñaari jullit yu noonoo luñ jëf yàlla du ko nangu li feek jubóowuñu li feek noonoo ko dañu ci seen diggante. Sëñ Tuubaa tegaat ci ne taxaababu fillahi dil jalali bila tanazuin wala idlali. na ngeen soppante ci yàlla te wattandiku xëccoo ak luy réeral mbindeef yi. daal cay teg ne inna taxaabuba huwal imaanu li ahlihi sururu wal amaanu. ndax soppante kat mooy gëm yàlla maanaam bëggante ci seen biir ngir yàlla loolu mooy matal seenu gëm yàlla te it loolu mooy jox kóolute ak mbégte ñi ko def. te loolu xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. yonent bi moo wax ne wallazi nafsi bi yadihi la tadxulul janna xatta tu'minu wala tu'minu xatta taxaabu. giñ naa ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk ne du ngeen dugg àjjana lu dul da ngeen a gëm te du ngeen gëm mukk lu dul da ngeen a bëggante ngir yàlla yéen jullit ñi. daal na xanaa duma leen tegtal loo xam ne bu ngeen ko defee da ngeen bëggante. ñu ne ko axakay mu ne dee leen siiwal ab nuyoo ci seen biir. nuyoo lu am solo la lu saxaaba yi fonkoon la ci seen biir. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa masa wax sayiduna Abubakar ne ko ñaari jullit bu ñu tasee ku ci njëkk nuyu morom ma sun borom dana ko tabaxal ay njënde ci àjjana ay kër. sayidna Omar ibnul Xataab ñëw mu wax ko loolu te yëgoowut ak sayidna Abubakar. ci suba sa bañ tasee ñoom ñaar kenn ku nekk di nekk sa morom mu njëkk la nuyu ngir yéene ko këri àjjana yooyu gën ko koo yéene ci sa bopp ba faruñu nuyoo. Seydina Abubakar ñëw ci yonent bi ne ko man de Omar ibnul Xataab dama yaakaar ne dafa am lu ma ko def. mu ne ko lu tax mu ne ko dañoo dajee nuyuwuma. Seydina Omar ñëw daal di boole Seydina Abubakar yonent bi ne ko Abubakar de dama am lu ma ko def nekkut ndax dañoo dajee nuyuwuma. yonent bi woo leen ne leen lu tax ngeen dajee nuyoowu leen. Seydina Abubakar ne ko man de démb dang ne ma
ñaari jullit bu ñu tasee ku njëkk nuyu morom ma yàlla dana ko tabaxal ay kër ci àjjana. ma dajeek Omar yéene ko kër yi moo tax ma doon nekk mu nuyu ma. Seydina Omar it daal di wax li Seydina Abubakar wax yonent bi ne ñaari jullit bu ñu tasee ku ci njëkk nuyu morom ma ak ku fayub nuyoo lépp yàlla dana leen tabaxal ay kër ci àjjana. nga xam ne kon ñooñu ñu mataroy lañ ci waxuma la bëggante waaye kenn ku nekk sa bopp dala gënaloon sa morom ba bu njariñ ñëwee sa morom nga koy puus moom nga koy gën a yéene ci sa bopp. bu lor ñëwee wala lu métti itam da nga koy fas yéene yanul jullit ñëpp ñoom noonu lañ daan dundee. al Cheikh Mouhamadul Mourtada radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla fayal mas naa dugg ci otom ci Tuubaa ba mu yàgg mu romb alxaaji sëriñ Mbàkke Jaxate moom sëriñ Amsatu mooy dox muy sëñ As Jaxate mii di jàngale ci jumaa ji yàlla na ko suñu borom dolli aw fan te may ko ak wér. mu daal di wax safoor bi mu taxaw mu daal di nuyu sëñ As Jaxate sëriñ As loolu rëy ci moom lool sëriñ mi ne ko waaw war raakibu alal maashi maanaam ku war moo war a nuyu koy dox dañ la doon nuyu rek nga xam ne moom it teg na tànkam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñooñ ñoo mataroy ndax daraja ja leen yàlla joxoon jëpp daf leen a yokkoon teg seen tànk ci sunna si yonent bi ak bu woyof ak bëggante ak yéenante jàmm ak modeste loolu la leen juraloon waaye juralu leen woon cër yi leen yàlla joxoon soppiwu leen woon ak star wala mu soppi leen ak diis. kon ñooñ ñu mata roy lañu. xam naa ñaari bayit yi ci des mën naa am dana gudd ba tax na mën nañ koo bàyyi ba subaak jàmm incha allah ñu àggale ko te mooy amat taxaasudu fali shaqaawa yaquudu ahlahu bila xalaawa wa afdalul xisaali xubbun fil jamil wa fi rasuli xibbihi nixmal xalil. xikma nag day tënk yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii macc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. in uridu illa al islaaha ma stataxta ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.